waaw bayre moom bëri na façon bi ci gën a siiw mooy umrul xaysi am na ñoo xam ne presque sëriñ yu bëri moom presque boobu la ñu gën a siiwal quoi mooy bayre umrul xaysi am na mais am na yu ko gën léegi nag am na yeneen bayre yoo xamante ne am na bayre yooyu dafa ànd ak kaaraange dafa ànd ak junni ayatul kursi yu waaw junni ayatul kursi yi la àndal ñun man dama koy defar waaw ak bakkanu bukkeeg yooyu yëpp da koy àndal ak yeneen bagage macha allah foo ko takk nit ñi dar la foo ko takk nit ñi sopp la foo ko takk nit ñi bëgg la waaw ak lu mu mënta doon waaw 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 am na beneen bayre boo xam ne tamit deru kaña tamit lañ koy ewee foo génn gaa yi naan mu ngi nee di dem waaw boobu tamit am na fi am na ci ñu bëri tamit wàllu xam-xam yu ñuul yi ñu bëri di defar gaa yi bàyyi rek fekk nag ci yaxu néew lañ koy defaree am na boo ko amee war ngaa wuti tamit loo xamante ni dana la aar ndax làmmiñ yi ak wax ji. waaw xam nga doomu aadama dafa yéeme moom doomu aadama bëgg na daraja bëgg na siiw bëgg na am fekk nag xamul conséquences yi ne ci biir waaw parce que conséquences yi moom du ko sóor moom li muy sóor mooy na am rab du la dugg cat du la dugg waaw moom bayre bi dafa ànd ak junni kursi yu ayatul kursi yu junni yoon laa àndal rab du la dugg cat du la dugg liggéey du la jàpp incha allah te foo dem nit ñi topp la foo dem nit ñi bëgg la am na ci beneen boo xam deru kaña lañ koy defaree der bi moom nga koy owee quoi bu ñu defee téere bi ba pare moo tax heure boo génnee gis nga ni kaña di génne gaa yi topp ko di daw boo génnee gaa yi noonu lañ lay toppee waaw du caaxaan te lu ñu yor gaa yi jox la ko lu ñu yor ñu may la ko duñu am sago ci yow dañ lay accolade di jooy ak lu ne ñu dugg ci beneen bayre bi gaa yi gën a miin mooy umrul xaysi wala yaxu néew yi am na yeneen garab yi ko gaa yi di bool di la ko jox ngay sangu fekk baaxul waaw parce que yow boo xalaatee ne da ngay dee te kii tamit dëddu na ba pare wax dëgg yàlla war nga suuturaal ay cëram mais ñu bëri nag dañ ciy liggéey. dëgg la Seydina Omar wax dëgg yàlla leer na nañ. léegi bagages yi Seydina Omar. waaw. nee ca kaw. waaw loolu saabu la. saabu waaw. saabu bii moom mooy bii. waaw. mu ngi nii. waaw gis nañ ko saabu bi ñu ngi ci bind miracle. waaw xam nga dafa am numéro 2. numéro 1 mooy. kon bii miracle la bii miracle. bii miracle la waaw même karité bi ñu doon defar tamit miracle la tudd. mooy miracle numéro 3 bi. waaw waaw. waaw. mooy numéro 3. waaw. waaw. waaw boîte yi ngay gis yëpp benn saabu bi la quoi. miracle bi moom defal dogalatu woon nga pare. waaw moom wax nga ñu li mu mën. waaw kon saabu bi miracle bi dañ koy sangoo rek. comme ni ngay sangoo nii naturel njàmpeeg saabu. da ngay xëbal rek di bomb. sangoo rek. di bomb cat yi nekkoon ci yow di dañ. liggéey yi nekkoon ci yow di toj. rab yi nekkoon ci yow yëpp day dañ. te aussi day ubbi doomu aadama aussi day joxe bay rek waaw. commerçant yi war nañ koo am di ko sangoo aussi waaw. waaw bii boobu tamit saabu la. waaw moom tamit même miracle la moom dañoo deful ticket yi rek mais benn noonu róowuñ bee bu weex lañ fa def bii bu xonk la. même kii la quoi parce que garab yi xaw a wuute quoi garab yi ñu ci def. waaw xam nga jigéen yi bëri na macha allah ñoo xam ne ay commerçant lañu. wala ñuy ay téyeur seen mbir yi day tëjute trop moo tax ñu defaral leen façon bi ba nga xam ne rab yi dañu mun a daw carrément cat yi di dañ ñoo bokk li ñu leen di weccee ko waaw te lu jàppandi lañ koy wecce ko waaw koo garab la bokk ci moom waaw kii dafa am ku ma ko fi indiloon rek waaw incha allah waaw kooku mooy ordre zawel yi waaw mooy ordre zawel mooy joxe dindi cat yeeg toj liggéey joxe bayre joxe wërsëg wut visa wut jëkkër yëpp macha allah moom da koy def waaw bii mooy dindi kii bi hémorroïde ay siti ay néew kattan yëpp da ciy dox waaw da noonu da ngay baxal ndox ba mu bax nga sotti nga bàyyi ba mu segg nga segg ko ba mu set ngay naan parce que maq sunguf dang dafa wóorul waaw man moom du ma ko digal kenn muus bi lu mu tuuti boo jëloon 1 milliard gaz nga koy baxal du tax sunguf si seey waaw te boo ko naanee it noonu lay toogee sa biir butit yi di ko lakk moo tax ñii di maq sunguf moom ñu ngi ci danger quoi baaxul waaw kii mooy hémorroïde bi génn moom karité lay àndal waaw karité dañ koy di ci picc bi rek waaw jeex waaw mais boobaa nit ki day jël ndoxu eau de javel di ko raxasoo quoi bu demee wanag ba pare jël karité bi tay ci waaw waaw miracle bi waaw bii mooy miracle bu ndox bi waaw bii mooy bu ndox bi dëgg la
mooy faj asma yeeg deret pano. te moom wexul. wexul dafa lewet. dafa lewet. benn waay na jëndoon na ko bi ñu nekkee convergence mu ne jébaram dafa ëmboon mu jox ko nee na xale bi bu mu juddoo ba bokkul ak doomam yi sax waaw cataracte aussi tamit waaw xam nga cataracte nit bu ko amee ñun dañ koy dindi ci 5 minutes waaw bët waaw 5 minutes toile bi kay bu muuroo da ngay toog 5 minutes ñu dindi la ko nga dem doo jënd tuufaay doo def dara ci 5 minutes dañ koy dindi nit ki waaw te après xam naa photo yi dinañ ko dugal gars yi mun koy gis bu baax waaw incha allah asma mooy miracle yi moo koy dindi moom kay fa tabaraka moo kay ku ko yor ñeme naa nga naan ba pare sax nga fay waaw. léegi Seydina Omar wax dëgg yàlla mënoon nañu yendu fii di waxtaan ci bagage yi ba jant bi sox dëgg la waaye comme yow da ngay am ay gan ndaxte ñu ngi bàyyi wax dëgg yàlla ay nit di la xaar dëgg la waaw loolu moo tax xam naa ne dañ koy tënk rek dëgg la waaw yoon yemul ci benn incha allah léegi nag looy may mbokki dëgg rek loo leen di may loo xamante ni ñoom benn mu nekk seen wàllu wërsëg wala seen wàllu sécurité wala daal loo leen di may rek waaw baaxee leen ko waaw ñaar lañ ciy joxe mooy jamono ji toll na foo xam ne crise bi dafa wër àdduna bi borom kër yi dépense da leen di të njaboot ji jàngi école ndékki sax da leen di të surtout maanaam nga yor ay xale yi jàng école day metti am na ñoo xam dañuy paas nga jox leen ndékki day metti te aussi tamit kër ga li fa nekk du mat waaw léegi nag li ñu leen di digal muy góor di jigéen nañuy faral di saxoo astaghfirullah waaw bu ñu defee Fatiha benn yoon ñu def astaghfirullah 777 waaw ku ko man ba man ko nag def 7777 waaw ku ko man waaw astaghfirullah ku ko mënoon na def 777 bu ko defee nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam 777 nga ñaan yàlla raay sa kanam bu la njaboot téye yàlla dina la ko yombalal wërsëg bu la téye yàlla dina ko yombalal dëkkuwaay bu la téye yàlla dina ko yombalal wér bu la téye yàlla dina ko yombalal te di nga dem ba sa dund day na tax day neex te di nga nekk ci jàmm te ku la gis dina la bëgg dina la soob te aussi tamit di nga set ci bàkkaar te boo ne allahuma rek yàlla ñëw te loo xalaat ci sa biir xol sax yàlla faj loolu soxla boo nar a am suba tey la koy yàlla faj suba soog a taxaw xam nga kon loolu baax na waaw ñii ci des ñuy buñ jullee ñuy def yaa latif 129 prière bu ne heure buñ jullee farata rek ñu def ko 129 kooku moom tey baax na ci dépense aussi day dimbali doomu aadama agression yi bëri na lépp bëri na jafe-jafe yi bëri na liggéeyante bi bëri na bañante bi bodd compte yi na nga dund mandee yooyu yëpp xam nga dafay am ci dëkk bi macha allah ndax xeexanteeg yooyu léegi nag ku man suba teel ngay def kii basmala bismillahi rahmaani rahim 50 fois baax na. waaw. dégg naa sànq sax yaa ngi koy wax ci téléphone. waaw waaw wóorul parce que sama benn wëllëre moo wane dafa am ku ñu doon agressé tey ci fajar. waaw boo ko joxee mu ngi bëgg yàgg nee na heure bu génne da koy def nee na waa ji bi ñu ko doon agressé moom moo sauvé waa ji ñi sauvé waa ji moom ci la bokk. parce que oto bi mu yéegoon dafa ne borom oto bi na wàcc na taxaw ñu wàcc ñu parce que kii bu dul loolu dañ koy rey. ma ne la kooku kay attends yaa ngi koy def incha allah di nga am kaaraange di nga am yëre yu rafet di nga lekk-lekk bu neex te di nga am weccet te di nga nekk ci jàmm te ku la gis dina la sopp waaw parce que yërmande yàlla la waaw parce que rahman moom macha allah mooy yërmande boo xam ne waaw rahim tamit mooy bisu penc te di nga bànneexu fii bànneexu fa. waaw léegi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Amine TV yëpp di leen ñaanal yàlla ñaar ak gudd fan ak tawféex di sant tamit auditeurs yëpp macha allah te li ngeen def ni kontaan nañ ci parce que gars yi macha allah dañuy wër rek xamuñu fu ñuy teg seen tànk waaw léegi bu ko defee nag même aawo yi sax waroon nañ leen laal mais du ñàkk beneen jamono incha allah bu ko defee comme bugguñu am wujju bu ñu defee bu ñu ñëwee rek wujju moom dootuñ ko am incha allah ñu ngi Pikine pharmacie la Pikinoise ci wetu oto këriñ yi wetu police Thiaroye fa lañ ne incha allah ku ñëw rek ñun defuñu ticket defuñu dara waaw ñun defuñu ticket defuñu dara waaw parce que am na ñoo xamante ni vraiment buñ ñëwee duñ leen jox garab mais dañuy waxtaan ak ñoom ñu xam seen problème ñu xam ne ñuy conseiller la ñuy soxla ñu conseiller leen ñu dem waaw moo tax ñun duñu defal kenn ticket waaw da ngay ñëw ñu toog waxtaan ñu xam ne yow conseiller nga soxla duñ la jox garab dañ lay conseiller nga dem boo ko defee gis sa bopp am ñoo xam ne foofu ñu jox leen garab parce que même hôpitaux yi am na ñoo bu ñu ñëwee dañu am médecin yoo xam ne dañu ñëw toog ak yow di waxtaan ak yow parce que da ngay am problème kii xam nga yooyu day am ci nit ñi waaw yooyu moo tax ñun duñu def ticket duñu def daal boo ñëwee dañu waxtaan ak yow te garab yi jàppandi na seerul amul benn métit
waaw bu ko bëgg a ñaan tamit boo ñëwee wàllu alxuraan dañ ciy ñaan yëpp aussi amul benn problème incha allah kon nag yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ñu sutura waaw incha allah ba beneen jamono rek incha allahu taala. Amine TV moo ñëwoon fii ci kër Seydina Omar. ñu ñëwoon doon waxtaan ci wàllu faj yi dañ ko tënk rek. waaw dafa am ay gan. dëgg la gis ngeen ko sax ni mel. dëgg la dëgg la ni mel bu ko xam dañ ko teg ci liggéey. dëgg la dëgg la moo tax jotul sax li waxoon sax day comme yàgg ci liggéey daal. dëgg la dëgg la dëgg la